aja ndaysan mbokk yi baye fall ba ngi len di contane baye fall ba ngi len di charat bax waye mbokk yi xale bi momit nagn ko baye xel mom petit lo dom la ci modlo momit danal la ci lamb nagn ko baye xel xale bo xamni ni xale bokk ci lamb la gis ngeen bam fi mujjé digëntem ak soxbu ndaw waye tay mu ñëwaat wone lenen digëntem ki nga xam mom moy domu samsam bi muy fi de samsam momit nagn ko baye xel bu baaxa baax mom petit lo danal la xale bu mëna bëre la xale bo xamni ni bokk na ci lima gëna neex ci bërem muy day ñew def limu man té lolu ndanan mo koy def lolu champion mo koy def momit nañ ko bayyi xel bu baaxa baax ci lamb la bokk waye mbokk yi gaay ñu ne manta ñak de gaay ñu ne petit lo jeex jamm amateur ñene manta ñak fo mu am kon combat amateur la waye nako promoteur taxawal ndax ñu ñepp bëgg nañ ko waye mbokk yi non rek lay démé ñu ngi fest bu baax xalé bi mom petit lo ci lamb la bokk xale bo xamni ni xale bu meuna beure la xale bu dakk beure ci generation mom petit lo.